bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal. rahmaani rahiim wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Ngabou TV ci jataay yi nga xam ne moom la ñu ànd ak ñoom di ci nafar yenn masala yu aju ci koor, ñu ngi leen di nuyób lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullah. doon nañ waxtaan ci kooru ngàtt nga ak bis yi nga xam ni sopp nañ ko woor te mu ñëw ci ay tegtal yu wér jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngale ko. ñu waxtaan it ci yenn masala yoo xam ne aju na ci kooru ngàtt nga nag war nañ cee leeral ne jigéen moom bala koo def war na cee am ndigalul borom këram. su fekkee borom këram jubu na ko ànd na ci ak moom mu def ko, waaye su fekkee borom këram nangu ko su boobaa moom la gën mooy mu bañ koo def, ndax du koor goo xam ne kooru farata la. yeneen yi nga xam ne ay weer la wala yeneen ay bis yu bokkut ak bis yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni woor ko ngëneel la, kenn waru koo dàkk. ku dajeeg moom nag fiiroog moom fekk nga doon woor ba fiiroog moom dara nekku ci, waaye dàkk ko moom, sooy dàkk bis di ko woor da nga caa war a am ndigal, da nga caa war a am firnde, am ci dalil boo xam ne day jóge ci alquran wala mu jóge ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léeg-léeg nag weer mën naa am ngëneel waaye taxul nag ndigal wàcc ci nañ ko woor. lu mel ni rajab weer la woo xam ci ashurul xurum la bokk, waaye amul ndigal lu ñëw nii nañ ko woor, doonte am na ñoo xam ne moom dañ koy faral di woor. lu mel ni nisfu Shaaban, genn wàllu fukki fan ak juróom ci Shaaban, bis la bu am ngëneel, waaye nag ndigal ñëwul ci nañ ko woor. waaye nag soo doon woor ba ramasaale ko wooraale ko su boobaa dara du ca nekk, ndax doonul ni danga ko dàkk moom dong. am na ay bis yoo xam ne nag moom dañuy tere ku ko woor, am na ay bis yoo xam ne moom dañuy tere ku ko woor, niki woor ñaari fani iid yi, muy iidul adha ak iidul fitr, mooy bisub tabaski ak bisub kori, moom dañ koy tere, dafa araama woor. bis yi nga xam ne moo topp ci tabaski, ñetti fan yu topp ci tabaski, moom it jamonoy feet la. su fekkoon moom tabaski ci bis bu njëkk bi, ci bisu tabaski gi mën nga koo ray ci bis yi ca topp, waaw loolu moo lay xamal ne kon moom ci tabaski gi la bokk. bis yooyu it dañ ko war a moytu suñuy woor, mooy ñetti fan yu topp ci tabaski, mooy fukk ak benn ci weeru tabaski, fukk ak ñaar, fukk ak ñett, yooyu dañ koy tere ku ko woor moom it. ber bisub ajjuma rek jàpp ne moom rek ngay woor, loolu it dañ koy tere, ndax dalil ñëwu ci. dalil mi ngi ñëw ci dàkk bisub altine ak bisub alxames, waaye ajjuma moom rek nga koy woor. waaye su fekkoon nag yàlla dafa dogal ngay woor mu dajeek ajjuma, doonul ni danga ko jubloo dàkk, su boobaa dara nekku ci, waaye dàkk ko daal la ñuy tere. ni ko noonu it woor bisub sikki sàkk, bis boo xam ne dañuy sikki sàkk naa ci koor gi la bokk ak bokku ci, weer wi feeñ naag feeñut, yow nga ni daal mu ko nit ñaa ngi sikki sàkk daal man naa ko woor rek. su fekkee bokk na ci koor gi baax na, fekk na woor naa ko. su bokkul ci koor gi it ma def ko koorum ngàtt nga, déedéet, loolu dañ koy tare. benn nga jàpp ni weer wi feeñ na nga woor ko nii ci koor gi la bokk, wala nga jàpp ni weer wi feeñut, ñu ne weer wi feeñut, nga moytu ko woor, nga bañ ko woor ndax xam ni bokkul ci koor gi. waaye di lotari naa ko woor rek, su bokkee ci koor gi muy noonu, su ci bokkut moom man woor naa ko rek, loolu dañ koy tere. loolu ñuy tudde yawmu shakk, moom dañ koy mooy bis bi nga xam ne ñaare niir yi day nekk ci kaw asamaan si ba yàlla dogalul ñu gis weer wi, waaw ñu gisuñu weer wi, te muy ñaar fukk ak juróom-ñeent, gisuñu weer ñu xëy mu war a nekk fanweer, nga ni daal man naa ko far woor rek, waaw naa ko far woor rek, ndax mën naa am niir yee tax gisuñu ko waaye weer wi feeñ. loolu dañ koy tere. ni ko noonu li ñuy tudde sawmu dahr, mooy woor jamono, yow dëkke koor ba faaw rek doo dog benn yoon,
loolu it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daa tere. loolu la ñuy tudde sawmu dahr, mooy woor jamono jépp, ndax nit ki kat daa am ay àq, yaramam am na ci moom àq, am na yeneen àq yoo xam ne war na koo taxawe, te loolu mën na koo andil ay lor yoo xam ne yenn àq yi du ko mën a matal. moo tax borom xam-xam yi di tere sawmu dahr. ni ko noonu li ñuy tudde al wisaal mooy tegale ay fan di ko woor te doo dog benn yoon guddeeg bëccëg nag moo ci yem. loolu it bokk na ci xeetu koor yi nga xam ne dañ koy tere. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na koo tere saxaaba yi. benn saxaabi yi dafa waxoon ne man day dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga may digal may woor. mu ne ko del woor weer wu nekk ñetti fan, mu xeeb ko loolu daa tuuti. mu ne ko den woor sawmu daawud, woor fan jëllal fan, moom it loola tuuti ci moom. mu ne ko nag foofu rek nga mën a yow yem. waaw moom nag mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy roy ca lam daa def, ndax yonent bi daana ko def. wisaal mooy nga woor ba dog jot, nga continuer guddi gépp bañ a lekk bañ a naan, xëyaat wéyalewaat ko ba dog jotaat, nga xam da nga tegale ñaari fan, léeg-léeg mu tegale ñetti fan yoo xam ne du dog benn yoon. loolu dañ koy tere. waaye nit ki saa yu dog jotee, su wooree ba ngoon ba dog jot, amul sañ-sañ ci continuer, daa war a daal di dog kooram. su fekk ginnaaw bu jant bi sooy mu dog kooram. su ko dogee nag man na am na sañ-sañ ñu bañ a lekkati, ndax koor gi dog na ba noppi. waaw ba su ëllëgee ba fekk fajar saa yu ko neexee lekk wala mu naan. waaye daal tegale ay fan di wisaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daa tere. bañ ko waxee ne ko yow yaa ngi koy tere ba pare di ko def nag, mu ne man kat xamu leen kañ la ma yàlla di jox may lekk ak kañ la may jox may naan, man bokkuma ak yéen. lastu ka hayatikum. bokk na ci koor yi ñuy tere te juñoon naa ko léegi, mooy kooru jigéen, kooru ngàtt nga goo xam ne borom këram mi ngi fi ba pare borom kër ba jox ko ci ndigal. su fekkee borom kër ba jox ko ci ndigal rek, mooy li gën moom mooy mu bàyyi bañ a woor ba këram mu koy jox ndigal, ndax su boobaa mën na koo soxla te du mën a jot ci moom ngir koor ga. kon yooyu ay yenn masala rek la yoo xam ne dañ ñëwoon nañ ko tudd na farante ko suñ diggante. lépp lu ci waaye dégg ci njuumte ñu ngi koy jégglu, suñu ci laabiré ñu jël. lépp loo xam ne jum na ci mbaaxu sunu borom laa ko ngëneelam. di ñaan sunu borom fekk la ñu koor gi, ñaanit mu jàpp ma dal ñu am kattan buñ ko mën a woore, te ñu bàyyi ko xel nag mooy tuub, jégglu borom bi subhanahu wa taala, tuubal ko ba nga xam ne suñuy dugg ci koor gi kat duñ ci tugg ak yenn bàkkaar, ndax bàkkaar day gàllankoor nit ki ba du mën a jaamu yàlla. te weer wala woo xam ne waruñoo wax ne sax mooy weeru jaamu yàlla, ndax jaamu yàlla moom dund gépp la, waaye weer la woo xam ne dañ cee war a profité njëkkante. waaw fexe nag ba doo ami gàllankoor lu ci baax la. te gàllankoor yi gën a rëy mooy gàllankooru yaram, gàllankooru seytaane ba diisal say cër ba na nga war a taxawee ci weeru koor yi doo ko man. kon loolu bokk nañ ci luñ ciy musal mooy tuub bu sell. bokk na ci li ñu ciy dimbale it mooy sellal suñuy xol, ba dara ci ak kiñaan wala wala mbañeel duñ ko ci def mu jëm ci benn jullit. waaw jéggulante suñu biir, jëllale rëcc-rëcc yi, baal àq ñi nga xam ne yoral nañuy àq, baalu àq ñi nga xam ne ñun ñoo leen yoreeli àq, ba nga xam ne suñu dugg ci koor gi kat dañ ciy dugg ak ànd bu rafet ak xol yu dëppoo, waaye duñ ci dugg mukk ak xol yoo xam ne dafa féewaloo. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne kat weeru baraxlu weeru ngëneel njéggal la, weeru njéggal la woo xam ne yàlla da ciy jéggal ñépp ba mu des ñaar, ñoo koo xam ne day bokkaale yàlla. day bokkaale. moo tax tawxiid lu am solo la. nit ki war na koo nafaraat sa diggante ak sa boroom ba kennal borom bi subhanahu wa taala, wéetal ko ci sa xol, gëm ko gëmin wu mat sëkk, bañ koo bokkaaleeg dara, bañ koo yemaleeg dara, bañ koo niraleeg dara, bañ koo tollaleeg dara. loolu dana tax nga bokk ci ñi ñuy jéggal ci baraxlu. ñaareel ba li la ciy boole it mooy yàlla dana jéggal ñëpp ba mu des ñoo xam ne dañoo xuloo. nga moytu
jàppante ak xuloo ak noono sa digganteeg say mbokk jullit waaw jéggalante àq yi jéggalante tooñaanga yi loolu it lu mat a bàyyi xel la ci weeru koor bi ci weeru baraxlu bi ba nga xam ne suñuy dugg ci koor gi kat danañ ci dugg xol yu dëppoog yu ànd dugg ci njéggaluk sunu boroom set wecc ci ay bàkkaar yàlla nañ ko yàlla defal te loolu day tax nga mën a màng koor gi ànd ci cawarte bañ a bokk ci ñi nga xam ne su koor du jub kat dañuy ànd xol bu tàng diis tam muccutu lu mettee ngi ñëw de xaw ma baax naan déet waaye metti na di jàmbat loolu lu mat a moytu la ci koor saari'u la alquran wax na ngeen njëkkante ila magfiratin min rabbikum saari'u nit ki day njëkkante su fekkee nag opportunité ñëw na boo xam ne soo njëkkantee yool bu rëy tuyaaba ju rëy njëggalu borom bi subhanahu wa taala da nga ko ci amee yow nga koy muccutu mooy wane ne kon day la taxoon yàlla bind la nekkoo ci kon dañu war a yàkkawle ko koor gi di ñaan mu egseeg jàmm ñu woor ko ci jàmm ni nga xam noonu la mag ñu baax ñi daa def kon mbokk yi ñu ngi jékkati jataay bi foofu di ñaan sunu boroom def ñu jariñoo lépp loo xam ne seq nañ ko fi ci ay jataay ñu jariñoo ko yokk ci sunu diine gën ko ci jubal ndax loolu rek mooy li nga xam ne moom lañ ci jublu ngeen xam ne yéen ngi doon ànd ak Ngabou TV den ànd ak seen mbokk Mouhamadou Mamoun Mbacké doon ci ànd ak it Serigne Aliou Lo mi nga xam ne moo nekk ci technique bi hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal